Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ñi sant suñ borom subhanahu wa taala di julli di sëlmal ci suñu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu dolli ko jàmm ak xéewal ak barke moom ak i saxaabaam ak mboolem ku topp aw njubam ba keroog yowmal qiyaama di taxaw dellu si waat nañ ci suñu laay ji yàlla subhanahu wa taala di wax alayhi salaatu wasalaam ne ko waxal sama jaam yi nga xam ne dem nañ ba ëppal ci lu bon ci jéggi dayo ci ay ñaawteef ba jàpp ne mënatuñoo baax ne leen laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu ci yërmande yàlla inna allaha yaxfiru dunuba jamian yàlla subhanahu wa taala day jéggale bàkkaar yépp li fekk nit kaa ngi dund saa bu defee ñaawteef tuub yàlla jéggal ko li ko waral mooy innahu huwa alghafuru rahim yàlla bu waxee ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi yàlla du jéggal ku koy bokkaale loolu mooy fii ci àdduna mais li fekk nit ki loolu mooy ci àllaaxira li fekk nit ki mi ngi ci àdduna bàkkaar bu mu mën a def bu tuubee yàlla jéggal ko dafa am ci bàkkaar yi benn bàkkaar bu naan bokkaale bàkkaar la bu mag a mag boo xam ne képp ku ko xamul li dégg nga ko muy bàkkaar bu mag boo xam ne yàlla nee na ku ko faatuwaale kooku mu kenn du la jéggal mais li fekk nit kaa ngi fii ci àdduna faatoogul amul bàkkaar bu muy def te yàlla du ko jéggal li ko waral mooy innahu huwal ghafurur rahim ay ponkal ay kàngaam ci gaa yi ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàmbali woon nañ seenu dund ca Makka ci xeex diine ji ak bokkaale ak xeetu ñaawteef yu mag a seen jeexintalug dund jeexal nañ ko ci dimbali yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak kennal yàlla subhanahu wa taala yàlla jéggal na leen li nga xam ne moom lañ jiitaloon ci ay mbir yoo xam ne baaxul kon yàlla subhanahu wa taala li fekk nit kaa ngi ci àdduna lu mu mën a def bu ko tuubee mu jéggal ko xoolal ñi askana la yàlla doom ba leen yàlla di woowaat ca jeexintali aaya ba lu mu leen wax dana leen afala yatuubuuna ila allahi wa yastaghfiruuna xanaa du ngeen tuub jëm ci yàlla te jéggalu ko xanaa du ngeen tuub jëm ci yàlla te jéggalu ko tuub leen ngeen dellu si ñëw ci yàlla yàlla subhanahu wa taala dafay jéggale lépp yàlla dafay yërëme mu ngi koy wax ci xadis qudsi ne yaa ibaadi innakum tuxti'uuna billayli wannahaar wa ana aghfiru dunuba jamian yéen samay jaam yéen de da ngeen di juum suba ngoon guddeeg bëccëg waaye man yàlla subhanahu wa taala amul bàkkaar bu ma dul jéggale ci kaw suuf yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne Anas ibn Malik moo ñu ko nettali mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn jour dafa ñëw ci biir jàkka ji ci escalier bi ci bu daan yéeg ci kaw minbar bi nee na mu teg benn jéego daal di wax amin tegaat beneen jéego daal di wax amin tegaat beneen jéego daal di wax amin ndaxte escalier yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu daan yéeg pour xutba ji escalier boobu noonu ñett la woon mu ne yonent bi saa bu tegee benn tàngam day wax amin teg benn paa ne amin tegaat beneen paa ne amin tegaat beneen paa ne amin daal di toog saxaaba yi jaaxle nañ ñu laaj ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan moo tax muy wax amin mu ne leen jibril kat moo ne tuskare ak torox tànge yàlla na nekk ci koo xam ne dañ maa tudd te waxul sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nekk aussi ci koo xam ne dafa dund ak ay waajuram ba ay waajuram faatu te deful ci ñoom luy tax mu dugg àjjana ku ñetteel ki mu ne torox tànge ak tuskare yàlla nekk ci koo xam ne dund na ci weeru koor ba koor gi jeex te deful luy tax yàlla jéggal ko kooku noonu yàlla na torox kon bokk jullit ñi nit ki war naa profitoo ci weeru koor wii nga xam ne tëj neen buntu safara yépp tëj neen buntu àjjana yépp iblis mi fi daan nekk di ruubee ka caaxaan mi ngi ni jéng nit ki war naa mën a féex pour tuub delluwaat ci digganteem ak boromam àdduna guddul lu gàtt la te buur bi fi nekk amul bàkkaar bu mu dul jéggale li fekk nit kaa ngi dund ci kaw suuf inna allaha yaxfiru dunuba jamian bul naagu doonal koo xam ne dafay rey ay nit ba tàyyi doonal koo xam ne xeetu njaaxum bu ne def na ko fi ba tàyyi doonal koo xam ne lu ne def na ko fi ba waxee ba yeggal dama naan la inna allaha yaxfiru dunuba jamian yàlla dafay jéggale bàkkaar yépp li fekk nit kaa ngi dund ci kaw suuf li ko waral mooy innahu huwa alghafuru rahim yàlla nañ yàlla subhanahu wa taala may ay xol yoo xam ne day dellu ci moom ak ay cër yoo xam ne dafay nangoo tuub
yàlla mën na ko te yàlla na ko def. allahuma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyika muhammad. allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. allahuma salli wa sallim ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi al akhyar wa sallama tasliman kathira.